asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi kilifa gi Serigne Afia Bousso imam bi nga xam ne moo jiite daaira Muxaddamatul Xidma di kilifa ak jataay bi ñu nekk fii ci këram ngir ndaje mu am solo mi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma daf koy def at mu jot moom mu am ñu am taw féexe di daje fii ci këram mu ñuy berndeel di ñu ganale ngan gu neex macha allah ñu ciy ànd ak suñ jëwrin yi nga xam ne ñoo ñu nekkal ci diaspora bi te dañuy jàppale ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne dañoo ànd boole seen bopp ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji at mu jot ñu teew fii ci këram mu sonn na ci defal ñu ay bernde yu am solo ñu ngi koy nuyu te di ko siyaara te di ko sant bu baax a baax di nuyu tamit kilifa yi nga xam ne ñoo teew fi jotaay bi ànd ak moom mën nañ cee ràññee Serigne Mourtada Niang ak Haji Mouhamadul Mourtada Niang moom Serigne Afia Niang ak Serigne Bousso bi Bousso imam di imam fee ci Paris naa ñu bëri ci jotaay bi xam nañ ko Serigne Cheikhouna Bousso Mokhtar ak kilifay daayira bi secrétaire général Serigne Abdoul Ahad Bousso Abdoul Moutalib ak seen secrétaire général Serigne Abdoul Ahad Bousso Mokhtar président commission relations extérieures et sociales Serigne Abdoul Ahad Mahasta Serigne Abdou Khadir Bousso commission communication Abdoul Ahad Bousso commission culturelle ak waa commission organisation Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne moo ko jiite tamit mi ngi fii ak ay arcm ñu topp ci moom ñëpp Serigne Abdoul Ahad Bousso Afia mi nga xam ne tamit moo yor wàllu bureau bi ak wàllu finance te ñu bëri ci yéen di jëflante ak moom ci numéro wi Muxaddamatul Xidma bi ñi ngi nuyu tamit bokk yi fi teew yépp it xëy na ñi fi teew incha allah ñi ngi bind tur yi noppeeku waaye mën nañ cee ràññee waa Angleterre Serigne Fallou Diop mi ngi fi teew ànd ak Serigne Abdoul Akim Mbaye ak Serigne Modou Niang moom Serigne Djili Niang moom Serigne Modou Xari Niang moom it nekk foofu ci Angleterre Brighton ñi nuyu tamit waa Argentine Serigne Dame Cissé ak ñi àndal di nuyu waa Uruguay Serigne Khadim Niang ak soxnaam ak rakkam ñoom it ñu ngi ci jotaay bi di nuyu waa Côte d'Ivoire Serigne Touba Lo ak Serigne Bara Fall ak Serigne Mor Fassa ak Serigne Cheikh Faye ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñoom di nuyu tamit waa Touba Conakry Serigne Saliou Ndiaye ak Serigne Mor Thiam Serigne Saliou Ndiaye muy Serigne Ndiaye Saliou di nuyu tamit mooy sëñ Babacar Ndiaye la tudd xam naa ne sëñ bi dafa Ndiaye Saliou lañ koy wax moom waaye sëñ Babacar Ndiaye la tudd di nuyu tamit waa Italie ki leen fi teewal di Serigne Ibrahima Sey di jëwriñu Toscana teewal fii waa Italie gépp ànd na tamit ak waa Alexandria ci Italie Serigne Fallou Diop teewal leen fi ñooñu ñoo fi teewal waa Italie moo xam Serigne Darou Touré Serigne Ibrahima Ndiaye Xasida ak Serigne Xaali Jaañ ñoom ba ci waa Emilia Romagna ak Marc ak Broussou di Serigne Cheikhouna Mbacké Rimini Serigne Dame Lay ñoom ak Serigne Cheikh Kanji ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di nuyu tamit waa Touba Mali Serigne Mame Gor Dia ak Serigne Bamba Diop ak Serigne Abdou Khadir Mbow ak Serigne Thierno Fall ñoom it ñu ngi leen di nuyu waa Bamako yëpp ak dëkk yëpp di nuyu tamit waa Touba Espagne mën nañoo wax ne ñu bëree bëri teew nañ fi ci kilifay Espagne ñi ngànk liggéey bi mën nañ cee jiital Serigne Assane Diop jëwriñ Serigne Fallou Dia ak Serigne Modou Gueye ak Serigne Baye Fall Faye ci Tarragona ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di nuyu tamit bokk na ci ñi fi teew ci waa Côte d'Ivoire waaw limoon naa léegi xam naa kon ci des bu ñëwee nga bindal ma leen incha allah xam naa nag ngir ndaje mi mën na su na koo tënk ci xaw a améliorer tuuti temps bi su ko defee jàpp naa ne li am solo rek mooy ndaje mi am na solo lool ngir ñu liggéey bi ñu yàlla boole ñu nekk ci
kon suñ ñëwee tamit war nañoo def jàngat ngir leeral bokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak bokk yi nga xam ne ñoo fi teew lenn ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ndax diaspora bi dañuy jàppale ci wàllu finance kon suñ teewee fii ak ñoom bokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci site internet yi nga xam ne wala télévision yi nga xam ne ñoom lañu àndal buñ ci jiitalee MKTV MKTV Muxaddamatul Xidma TV ak GMT TV lu mel ne Al Istiqama Kojala TV Assane ak yeneen sites yi nga xam ne ñoo lëkkaloo ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñoom it ak Sëñ Tuubaa Lo sa DSS TV waaw surtout Sëñ Tuubaa Lo moom it ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. xam naa kon li ñuy def mooy bala ñoo jox jëwriñ yi kàddu dañuy def benn rapport bu gàtt rek leeral liggéey bi niñ koy leerale nag danañu leeral liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ci at mi li tàmbulee mois de janvier ba tey leeral tamit liggéey yi nga xam ne diaspora bi li nga xam ne jàppale nañ ko daayira Muxaddamatul Xidma moom it ci at mi su ko defee dana am solo ci ngir ñu xam par rapport objectif yi ak li ñu bëgg ak li ñu am ak fi ñu jëm loolu nag xëy na kilifa gi buy wax kilifa ki wax ci kàddu daayira bi dana ko leeral suñ noppee danañu leeral tamit lu aju ci jaayante añu jumaa ji moom it fan la toll loolu danañ ko leeral kon su ko defee bu ma njëkkee ci ferey daayira Muxaddamatul Xidma li tàmbulee ci atum 2024 weer yi li ñu dépassé ci weer yi atum 2024 soo ko dee xool buñ ko détaillé par weeru janvier 1.191.400 février 1.583.350 mars 638.930 avril 835.900 mai 1.579.850 janvier juin sax ma naan waaw 1.189.700 juillet 1.312.250 août 916.850 boo ko boolee ci weer yi li ma wax janvier ba août nii muy weer wi ñuy jeexal nii dépassé nañ ci weer yi muy dépassé ay weeram 9.248.230 loolu nag am na yoo ciy génne yoo xam ne lu mel ne lenn ci fay gardien yi nga xam ne mairie Touba danañu ci jàppale ak yenn bagages yi yi nga xam ne it dafiy ñëw ak personnel bu bàqee aussi muy gardien yi personnel bu bàqee morgue bii nga xam ne mooy morgue bi ak personnel bu bàqee seen salaire jógewul ci lii ma wax ci beneen dépasse lay jóge muy dépasse yi yor armée yi léegi nag su fekkee ne loolu ma wax noonu mooy weer yi ci atum 2024 léegi nag événement yi lan la Muxaddamatul Xidma di dépassé ci événement yi boo dee xool màggalu Touba budget màggalu Touba mi ngi doon 18.277.100 muy budget màggalu Touba loolu nag ndawal bokk ci maanaam fukki nag ak gileem yi nga xam ne dépassé nañ ko ci ak ceeb dañ ko ci génne ak ndugg mi boo ci génnee loolu nag dépassé nañ 18.277.100 francs ci màggalu Touba bu dee weeru koor ci xaalis li may bëgg a wax nii moom la 52.854.900 ci xaalis ci weeru koor loolu tamit bagages yi nga xam ne dañ koo indi bokkul ci xayma bi gis ngeen rapport daaw bi biñ boolee bagages yi ak xaalis bi àggoon na ci 72 millions soo boolee lii ma wax nii lépp nag boo ko boolee 71.132.000 lay doon ci xaalis nga totalee événement yi boole ko ak weer yi loolu lépp soo ko boolee ci at mi yëpp nga xam ne lépp dugg na ci 80.380.230 lay doon te loolu nag fii ñu yam nii gàmmu ñëwagut waaw loolu la demee kon li daayira bi fere ci at mi
te bagages yi bokk ci yenn bagages yi ma wax 80,380,230 mooy li jàllagul laa la wax de mooy janvier ba août parce que su ko defee nag ci biir loolu suñ dee xool participation bi nga xam ne diaspora bi def na ko ci moom tamit nga xam ne ci at mi mooy événement yi nga xam ne dañuy indi addiya yi muy koor ak màggal ak gàmmu fondation Muxaddamatul Xidma Touba Amérique bi nga xam ne suñu Seex Jonn moo ko jiite suñu Amsatu Laam Soxna Maymuun ak Soxna Maam Jaara Fay ñoom boo xoolee ci koor gi indi nañ 4,120,900 màggal la loolu màggal 4,120,901 muy màggalu ren gi loolu lañ fi indi fondation Italie fédération Italie bi nga xam ne tudd naa léegi suñu Ibrahima Sey mi leen fi teewal 768,000 lañ indi ci koor gi màggalu ren la 768,000 fédération Touba Espagne màggal gi ren 2 millions lañ fi indi 2 millions fédération Espagne fédération Daïra Miftaahu Nasri Argentine 100,000 francs France indi nañ fi 482,300 jàpp naa Sëñ Asan xëy na benn dëkk la rek Sëñ Asan bu dee France bu ñu tuddee France nag benn dëkk la boo xam ne Sëñ Asan fee mu nekk dafa été moo ko fa doon laaj kon loolu tamit ñuy seetaan ñu xam ko suñ bisoo bi it xamaale ko da ci am solo maanaam dëkk bee Sëñ Asan di été ñoom ñoo dajale 482,300 daayira Taysirul Asir Touba Uruguay ñoom it indi nañ fi 100,000 francs kon soo totalee màggalu ren li nga xam ne moo jógee diaspora bi te tuddaguma lii nii li jógee Afrique xam naa da ci am loo xam ne léegi la ñëw nii après tey la ñëw mën naa koo tudd fekkee pilis nga ko ci lii Alexandria Italie indi nañ fi 40,000 francs Côte d'Ivoire indi nañ fi 102,000 Mali indi nañ fi 185,000 ak yaakaar naa Angleterre tamit am na lu ñu indi léegi nii Sëñ Fallou Diop wax na ma ko maanaam daayira Londres muy daayira Wakaana Xaqan bu Touba Londres ci jiital jëwriñu Touba Londres ci sëñ Ablaye Dieng Fawceyni ak sëñ Fallou Diop mi sëñ Abdou Akim Mbaye indi nañ 500,000 yaakaar naa am na sëñ Abdou Akim Mbaye tamit addiyee jum joxe woon léegi mu toll ci 100,000 francs kon 600,000 tamit dolliku na ci jóge na ci liggéeyu Angleterre ci màggal gi kon loolu mooy liggéeyu màggal gi kon total bi lii ma wax nii da nga ko ciy dolli léegi 7,571,201 Sëñ Ablaat dollil ma ci liñ mujj a wax noonu bu ko defee mooy doon total liggéeyu diaspora bi ci màggal bu dee gàmmu moom buñ ko xoolee jàpp naa ne fondation Moukhaddamatoul Khidma Amérique rek ñooy participer gàmmu yaakaar naa sëñ bi waaw muy gàmmu gi jàll bu ren ñëwagul indi nañ fi 851,171 waaw boo xoolee tamit li jógee bitim réew ci biir koor gi yëpp total bi mooy 9,291,698 li jógee bitim réew ci biir koor gi yëpp 9,291,698 maanaam loolu moo jógee bitim réew ci biir koor gi kon léegi suñu budget koor nga xam ne 72 millions la kon bitim réew li mu ci participé mooy 9,291,698 bu dee màggal gi li jógee bitim réew mooy 7,571,201 kon total at mi li jógee bitim réew lépp 17 millions la 714,070 francs 17,714,070 francs loolu moo jógee bitim réew ci at mi yépp moo xam
koor ak màggal ci diaspora bépp nag laa wax Europe ak Afrique ak Amérique nga dolli ci 3,5 millions yi nga xam ne waa Espagne dañ koy séddale social maanaam loolu bu ñëwee du dugg ci keesu Moukhaddamatoul Khidma dañ koy séddale waa jumaa ji kon ñoom ñoo koy séddaleel seen bopp loolu boo ko xoolee kon day doon 20,5 millions kon daanaka yu teg boo ko ci plissé kon dafay mel ne 25% lay doon Sëñ Abdou Lahad maanaam 80,380,230 mooy ferey daayira bi ci at mi bitim réew participé nañ ci 17,714,070 francs plus social bi Espagne di joxe muy 3,5 millions. nga dolli ci tamit fédération Emilia Romagna Marche ak Abruzzo muy waa Touba Rimini ak li ko wër njiital Serigne Cheikhouna Mbacké Serigne Dame Lay ci bagage indi nañ fi 71 sacs suukar loolu kon mooy total bi ci boo ko xoolee ci li fi bitim réew indi waaw Xarim Thiam suñu Xarim Thiam Las Palmas indi nañ fi 385 euros muy 275,250 sëñ Modou Gueye joxe na 10,000 addiyee loolu lépp ci addiyee magal gi lay dugg soo détaillé kon atum 2023 2024 par dëkk ci bitim réew xam naa wax na total bi lay fondation Amérique ci at bi muy koor ak màggal ak gàmm 8,51,171 lañ fi indi fondation Amérique bu dee koor gi fondation Amérique mi ngi indi ci koor gi li 2023 laay wax waaw kooru 2023 mooy total waaw mooy gàmm koor màggal 8,51,171 lañ fi indi 8,851,171 moo tax gàmm la moo tax ma ne woon gàmm waaw bu dee koor fondation Amérique koor gi indi nañ 3,769,153 fédération Espagne indi 2,258,000 2,205,835 koor laa wax de bokk social bokku ci bokku dëgg li ngeen séddale wax na léegi li ngeen séddale woon Guinée Conakry indi nañ fi 500,000 Guinée Conakry Brésil indi nañ fi 320,000 Suède sëñ Njaw Baye Fall di jawrin ji indi nañ 272,655 muy Stockholm ca Suède waaw fédération Veneto bu Italie 100,000 francs daayira fédération Mali bu Moukhaddamatoul Khidma Mali njiital sëñ Mame Balla Gueye indi nañ 153,000 Belgique ak Hollande muy fédération Belgique ak Hollande ak 51 ca France dëkk bu ñuy wax 51 ca France boo boolee seen addiya ji mooy 215,155 Amérique 300,000 Amérique gii nag may wax nag mooy ñu bokkul ci fondation mooy FONCAP Porto di ca Portugal indi nañ fi moom it 62,645 mooy waa Portugal kon li ñu indi mooy 62,645 Cap-Vert 84,355 Touba Uruguay 100,000 francs Angleterre 631,400 Scotland 80,000 Italie boo boolee 71 sacs suukar yi ma wax léegi ak li ñu fi indi ci xaalis lépp boo ko boolee 71 sacs suukar yi mooy suukar si waaye li ñu indi ci addiyee mooy 497,520 kon total koor gi li jóge ci bitim réew mooy 9,291,698 waaw kon loolu leer na ci biir loolu nag am na addiyee yi nga xam ne mi ngi jógee Istanbul ca Turquie ñoom ay bagages lañ indi mooy bagage yu amal njëriñ daayira bi la parce que day wàññi ko ci fere yi te bagages yi ñu indi tamit dafa baax ndax Turquie xam ngeen ne bëri nañu ay jumaa lool ci njiital Serigne Amdi Gueye indi nañ 48 balais carreaux 24 pelles tourniquet ak 150 manches balais ak raquette ak 100 raquettes simple 20 bërigo liquide détergent muy liquide bu tal boobu loolu
liquide concentré boobu loolu waa Turquie Istanbul ñoo ko indi kon su ko defee ñu ñëw nag ci beneen pàcc boo xam ne dafa beru muy jaayante añi jumaa ji sëñ Ablaye sëñ Fallou Diop ak sëñ Abdou Akim Mbaye ñoom ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi jaayante añi jumaa ji yaakaar naa bi ñu ko jaayante ak léegi ñu ngi ko jaayante woon le 30/11/2022 soo xoolee ci biir loolu mën nañoo bañ a détailler dëgg-dëgg waaye 237 ñoo ci jaayante 237 personnes ñoo jaayante ku ne 80 000 ci loolu boo ko xoolee Angleterre bi nga xam ne ñoo porté woon initiative bi 92 yi ñoom ñoo ko jaayante 92 ajjuma yi ñoo ko jaayante Sénégal jaayante nañ ci 35 Amérique jaayante ci 31 Italie jaayante ci 28 Espagne jaayante ci 28 ñoom ñaar ñoo tolloo Guinée Conakry jaayante nañ ci 5 France 4 Côte d'Ivoire 2 Mali 1 Sine 1 ñooñu ñoo jaayante ci añi jumaa ji ñi ajjuma yi ci jumaa ji Angleterre 92 Sénégal 35 Amérique 31 Italie 28 Espagne 28 Guinée Conakry 5 France 4 Côte d'Ivoire 2 Mali 1 Sine 1 loolu nag képp ku ciy jaayante ak foo mën a nekk rek ak date ba ak la nga ca def lépp bi ngi ci rapport bi du jar ñu koy détaillé kon jàpp naa ne kon bu ñu dee def bilan kon suñ nattee li daayira bi di fere ak li ñu diaspora bi di jàppale yaakaar naa leer na kon su ko defee ñun foofu la ñuy yemale suñu kàddu danañ jox jëwri yëpp ñu jël kàddu bi noppee nag kilifa yi daayira bi am ku ci yëkkati kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu